dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm gannaaw kàddoom yooyu moom président de la république kii di Bougane Gueye Dany daal dina koy feelu ci déclaration bi mu doon amal tey jii moom nag lam cay xamle moo di ni kii di le président de la république lam ko ca mën a tegal daal moo di ni ko jërëjëfandi mooy kàddu yi nga xam te ni moom la leen dégtal noonu ngeen déglu ko moom Bougane Gueye Dany. jiitoon ko ñun ñi ñëpp kon kooku muy président Macky Sall nañ ko wax jërëjëfandi. C'est important parce que li des ci juróom-ñaari weer yi mooy jiite seen. maa ngi naan kon loolu mooy kàddu gi nga xam te ne moo di Bougane Gueye Dany ci ni moom jërëjëf di kii di le président Macky Sall ndax moom Bougane Gueye Dany moom daa wër ci kër kilifa diine yëpp rek ngir xam la leen li nga xam te ne mooy situation réew mi ak it li nga xam te ne moo di yëgalee li xew ci réew mi ak it situation bi nga xam te ne ci lañ bëgg a ne yëg mu di ci nen boo xam te ne bu nee diis dina ni rapaj toj te boobaa problème bu rëy rëy mën na am ci réew mi ci ab xeex boo xam te ni kenn du xam fa nga xam te ne fa lay mujjee daal di àkke waaye daal comme gis na lu mel ni moom lam cay wax moo di ni le président de la république daal danaa ko jërëjëfandi ndax li des ci fii ak 2024 moom moomu noonu di président de la république mooy gouverner le temps que moom muy xool ki nga xam te ne moom lay yabal ci mu teewal ñi nga xam te ñoo di waa benn bokk yaakaar wala coalition boobu bu rajo xool ñi nga xam te ni ñoo di waa APR am seen candidat bopp boo nga xam te ni moo leen di demal ci élection yi nga xam te ni ca la di jëm élection yi 2024 yi élection yooyu nag ci fàttali mi ngi war a am le 25 février 2024 kii nga xam te ni ca la ñu jëm di élection yoo xam te ni yu nar a décisive la ndaxte bu ñu gisee ni kii di le président de la république na caa bokk kon mbaa du indi beneen firnde ci ñoom ñooñu di waa APR ci nin kan mooy nekk candidat ñii di waa Benno Bokk Yaakaar wala ñii di waa APR ndax day nekk ki nga xam te ni moo di Farba Ngom wala ndax day nekk ki nga xam te ni moo di kii di Amadou Ba wala ki nga xam te ni moo di kii di maire bu Linguère di kii di Aly Ngouille Ndiaye loolee nag ba léegi nii xamee sa gu ca ndax ñoom ñooñu waa parti boobu daal di gun ci àddu wéy leen di abonné ngir man di am lépp loo xam te ni jëm na ci ay information jaa ngeen jëf